adina bi yépp di ko jaglel ñi nga xamné dañu am fièvre bu mag bi journée bi nak ben fan la waye ñepp xam nañ ni ben fan ci ben fan ñu ci def lepp donc dañuy wax li ñuy def ci at bi yépp wala ñuy def parce que dañ koy def dañ koy célébrer at bu né donc bu ñu waxé lool moy at bu né dañ tok ni lan lañu def ci par rapport ak li ñu defoon ba lay yoon ak fan lañu yegg donc vraiment moy occasion bo xamné mën nañu def mais occasion bo xamné la aussi pour mëna ñaax nit ñi ci li nga xamné moy fièvre bu mag bi donc tay moom lañuy def journée bi muy 64e édition donc loolu moo defi indi te li ñu wax mooy Thiès vraiment organisé na ko def na ko ba mu mat sëkk li ñu gis tey vraiment amuñu vraiment ñuy envier suñu journée bi nga xam ne defoon nañ ko Dakar ndax ñëpp mobiliser collectivité locale yi autorité yi population yi association yi ñëpp ngi fi donc vraiment gis nañu aussi que ñoom ñëpp dañuy jël fièvre boobu def ko seen bos di ci liggéey di jàppale ñi nga xam ne am nañu fièvre bi muy victime yi donc muy les personnes atteintes par la fièvre donc tey moo doon journée bi nga xam ne moo fi ñu tey au nom de madame la ministre de la santé et de l'action sociale. Éradiquer nañ ko mooy mën nañu wax ne jeex na wala boog li ci li nga xam ne mooy continuer di am Sénégal néew na par rapport ak ay at passé boo seetee at yi ci gannaaw da ngay gis taux yu rëy yoo xam ne tey nag yegg nañu foo xam ne taux bi yeggatul foofu mais bu ñu waxee loolu aussi mooy ñu def ñuy def suñu xel ci feebar bi ndax ba léegi am na ay cas. Même bu fekkee ne cas yi néew na par rapport ak population mais am na ay cas cas yooyu nag moo tax ñu nit dañu bëgg def yëpp ba nga xam ne xale yi nga xam ne mooy jeunes yi góor ñi ak jigéen ñi feebar bi dal na leen ñu bañ a yegg ba am laago yi nga xam ne loolu feebar bi daf koy joxe mooy infirmité. Donc loolu moo tax ñu ak septembre bi ci loolu dañuy rappelé ni boo gisee téeméeri xale téeméeri nit rek bu am leen ñaar fukki ay xale lañ loolu moo tax nag vraiment ñu ne tey dañuy jël thème bi accès ko ci loolu pour mën a yéen nit ñi wax leen nan la ñuy def.